xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. cambriolage ba amoon ca trésor public loolu enquête bi daan na ci indi yeneen information yu troublant di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci ginnaaw bi nga xamee ni ab cambriolage daan nay amoon foofee am ku ñu doon tudd ku ñuy wax Malaw moom mi daal mel ni ko maîtriser woon yooyu lay lii trop. waaye ab téléphone lañ ko doon guidé te ku ñuy wax Makhtar Sall moom mi moo doon def lu mel di ko indiqué position exacte yi nga xam ne fa la ordinateur yi moo doon récupéré daal di nekkoon ci deuxième étage bi. Malaw mii nag daal nay ñëw jaaree ci ab moto boo xam ne yoroon na ko ca ginnaaw ba nag daal ci la jëlee ordinateur yooyu nga xam ne moom la sàcc bi 5 heures du matin jotee ci ginnaaw ba nag daal mu daal di fexe ba kenn mënu koo jot téléphone. moom mi nag daal Makhtar Sall moom moo ko engagé woon la xam le ci ab somme bu toll ci 120 000 de francs CFA ci loolu nag kon daal bi nga xam ne commencé na di paniquer ci ay questions ñu ko doon sonalee moom mi ci la wax loolu yi daal di xam ne nag daal kon Makhtar Sall bi nga xam ne ay course lay jaay moom mi kon moo ko fekk daal ci avenue Blaise Diagne daal sàkku lu nu mel ci moom daal koy xamle woon ne sax daal ni ko bërëb boobee mu war a dem ngir def fa ñaawteef loolu yi nijaayam moom moo ko daal di moom ci loolu nag daal ci la càcc gi daal di amee woon kon mu daal di sàcc kon ay matériel ay ordinateur ak loo xam ni ay koppar la ci loolu yi mu daal di koy def ca fa nga xam ne kon moo di trésor public ci ginnaaw ba kon ci lañ tijjee ab enquête daal di koy teg loxo moom Malaw mi ba tey libération di xam leen daal enquêteurs yi ñoom ñi dañu jàpp ne daal am nañ yeneen mbir yoo xam ne am na ci ndax daal dañ jàpp ne mbir mi lu ñu prémédité la maanaam daal lu ñu waajal waaye nag am nañ yeneen objectif yu gën a sori lu bokk la rek maanaam ak simple sàcc kon daal jàpp nañ ni kon am na beneen mbir mu ci nekk moo xam ñoo xam ne dañoo bëggoon supprimer ay données mbir yu ni mel waaye jàpp ñu ne rek ak simple sàcc la goo xam ne kon moo amoon ci boobu la mbir ci ay kaddu yoo xam ne saa ma nekk ca Allemagne daf ko yëkkati woon muy ay kaddu yoo xam ne daf doon menacé ni dafay amal li ñuy wax ab attentat loolu yi nag daal nañ ci woo ki nga xam ne moo di Fatou Kama daal di koy diglu ci cybersécurité moom mi di ab journaliste ci chaîne bu ñuy wax Diaspora TV nga xam ni patron bi du kenn ku dul Saar Allemagne mu yëkkati woon yooyu lay kaddu moom journaliste Fatou Kama bii daal nekk ca chaîne YouTube boobee di Diaspora TV ginnaaw bi ñu ko woowee ca division spéciale bu cybersécurité DSC ci ginnaaw propos yooyu bi nga xam ne daal nañ koy publier ci boobu leen plateforme moom nag daal nay wax ni ginnaaw bi nga xam ne duglu nañ ko kàddu yi nga xam ne Sarr daal na koy waxoon nekk le sénégalais ñu koy woowee le sénégalais de l'Allemagne moom mi mu doon wax ni dina commettre ab attentat bu dara jotee Abdou Nguer moom Fatou Kama mi kon enquêteur daal nañ koy déglu mu daal di xam ne daal kàddu yooyu moom waxu ko te daal yoonam nekkul ci boobu leen mbir kon ginnaaw bi ñu identifié sax ki nga xam ne moo ko wax muy le sénégalais de l'Allemagne comme moom mi nag daal nay wax ni kooki moom boobu leen chaîne YouTube te ginnaaw bi ñu ko digloo ba pare na kon daal nañ koy bàyyi mu daal di dellu ci ak njabootam. Mountaga Sy mi fi nekkoon directeur bu port autonome bu Dakar te tey ji Waly Diouf Bodiang daal koy wuutu moom mi daal ne indi ay kàddu ci loo xam ne dañ ko woon giñ moom mi daal muy wax ne kon moom du fugitif maam daal nekkul ni koo xam ne kon dafa daw police di ko wër moom mu nekkoon directeur général du port autonome de Dakar Pat Mountaga Sy moom mi nag daal nay dakkal ak noppeem ngir daal di indi ay leeral ci kàddu yi nga xam ne Thierno Lo daal na koy yëkkati Thierno Lo nekkoon ministre daal koy teg ci ab dërëm mu nekk ay tuuma ci ab émission boo xam ne amaloon na ko ci Sans Limites TV moom Thierno Lo mii daal di xamle woon ni Mountaga Sy mii daal dafa génn réew mi maanaam daal dafa daw koon waxit daal di génn réew mi loolu la xamle woon mu nekk nag ab accusation boo xam ni moom mi jàpp na ne ay accusation yu doy waar la tey dafa nekk rek di ko diffamer moom ginnaaw bi nga xam ne témoin daal na koy moom Mountaga Sy mii daal dinay weddi lu ni mel waaye tamit jàpp na ni daal dafa nekk rek di ko waxal lu dëgg ci lu mu tegul fenn waaye nag daal wax na ni moom mii nag mi ngi ñaawlu yoo lay kàddu bu baax a baax ndax moom mii du ab fugitif te nag nee na loolu daal dafa nekk rek di yàqale nga xam moo di honneur am ak dignité am ba tey moom mii nga xam ne moom la Waly Diouf Bodiang daal di wuutu mi ngi fàttali nag daal ab fugitif mooy koo xam ne daal hors la loi la maanaam daal koo xam ne kon dafa am lante ak yoon te nag nee na moom loolu yi daal nekkul kaawam ndax jamono ji mi ngi Dakar di dox li nga xam ne moo di ay activité moom mi ngi daal ba tey mi ngi xam leen ni sax woon ab UG pour nag daal mu mën a prouver ni nag moom mii mi ngi Dakar kon moom Mountaga Sy mi daal ba tey mi ngi fàttali nag daal kon woon a UG mu ñëw ba këram ngir wane ni nag moom mii mi ngi Dakar ci capitalu Sénégal ginnaaw bu Thierno Lo waxee daal Mountaga mi daal kenn mënu koo gis li nga xam ne nag moo di këram moom mi kon jàpp na ne loolu yi daal du wax la loo xam ni du dëgg man daal jàpp na ne kon Thierno Lo li mu wax dara amu ci nee nag daal moom lan moo tax muy daw nee na Thierno Lo am na droit critiquer
li nga xam ni moo di nekk gam nekkoon ci APIX wala port autonome de Dakar mais nag du nangu benn yoon ay nit daal di yàq li nga xam ni moo di image am wala sax ñu yàq réputation wam ci li nga xam ne moo di ay plateau télévision. kon nag daal moom mi neen du nangul benn yoon lu ñu mel te moom mi écarté wul nag li ñuy wax l'option judiciaire maanaam daal écarté wul kon ngir dem ci yoon ngir laver li nga xam ni moo di honneur am. Lac de Guiers 2 dañ koo condamné ngir mu verser ab somme bu toll ci juróom fukki millions yu tegal ñetti millions ak atum kaso boo xam ne day tëdd ñetti weer yi. tribunal correctionnel bu Pikine Guédiawaye daal dinay joxe ab verdigam ci mbirum Lac de Guiers bi nga xam ne ko doon toppee ci escroquerie ci visa moom mi Pape Ansou Cissé ñu gën koo xam ci Lac de Guiers 2 15 jours ginnaaw bi nga xam ne audience daan nay am le 8 avril le lutteur de Guédiawaye daal nañ koy wax ne nag kon li ñu ko doon toppee moom moo ko def kon ñu daal di koy tëj atu kaso boo xam ñetti weer ci lay tëdd ginnaaw bi nga xam ne sax moom mi tëddoon na ñaari weeri kaso ginnaaw ba ñu daal di koy may li ñuy wax liberté provisoire moom Lac de Guiers mi nag daal kon le 27 juillet lañ ko bàyyi woon moom Lac de Guiers dégg nga xam ne tëddoon na lu ñuy wax ñaari weeri kaso ginnaaw ba kon ñu daal di koy bàyyi moom mi ne kon daal su moytuwul mën na amaat beneen mandat dépôt te ci loolu tamit war na verser ab taw somme bu toll ci 53,6 millions de francs CFA pour dommages et intérêts aux parties civiles sous peine de contrainte par corps maanaam daal bu deful loolu kon daal mën nañ koo jàpp tamit moom mi daal koy jébbalaat kon li nga xam ne moo di yoon ci loolu nag sax daal nekkoon na ab somme boo xam ne ginnaaw ba dañ koo amaloon ab cagnotte ngir nag daal di koy jàppale loolu ñi nga xam ne nag ñoo di ay mbër ak ñi yëngu ci wàllum làmb ñoom ñoo defoon lu ni mel ngir jàppale Lac de Guiers 2 kon ginnaaw bi nga xam ne dafa nekkoon ci loxoy yoon ci yooyu lay jafe-jafe. ci assemblée nationale commencé nañ ab procédure de mise en accusation jëmale ko ci 5 anciens ministres le président de l' assemblée nationale El Malick Ndiaye moom mi daal nay convoqué ñaari réunion yu am solo tey jii ci assemblée nationale muy bu bureau de l' assemblée nationale après mu topp ci nag conférence des présidents ca loolu l' observateur di xam ne nag daal moom muy joxe information bi ci édition bu mercredi 23 avril neen nag daal daje yooyu dañoo bëgg a xool li nga xam ne nag moo di demande yi ñuy def ci autorité judiciaire yi demande yi ñuy def ngir nag ñu daal di activer li nga xam ne moo di haute cour de justice wala sax ngir ñu daal di mën a def seen liggéey ci ministère yi nga xam ni dañ leen doon topp ci mbirum fonds force Covid 19 bi loolu kon la daal di xamle mu nekk ab procédure judiciaire boo xam ne nag daal loolu 5 ay première loo bi tudd nañ ci lu toll ci juróomi ministre Mansour Faye daal ci bokk nekkoon ministre de développement communautaire et l'équité sociale ak Moustapha Diop nekkoon ancien ministre de développement industriel et des PME ba tey moom mi daal kon di xamle ni ñaari ministre yooyu nekkoon ñu jege woon loolu Macky Sall di Moustapha Diop ak Mansour Faye ñoom ñaar ñi kon mën nañoo xam ne rek ñoom ñooy tijji boobu lépp baal ci assemblée nationale daal kon ñoom ñaar ñi ci assemblée nationale daal dinañ bokk ci ñi nga xam ne kon ñooy tijji boobu lépp baal ngir bu ko defee ñu daal di mën a xool li nga xam ne dénkoon nañ leen ko ci wàllum koppar ci mbirum fonds force Covid 19 bi. ca Caaroy ab nit koo xam ni da doon saaga le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit doon saaga kilifa diine yu tedd yëpp ci réewum Sénégal moom mii Kirista lay wuyoo waaye tamit di wooyee boppam yàlla ji ndax moom mi daal ci ay vidéo yoo xam ni gis nañ mu daal di koy def moom mii mi nga xam ne ni kon moom mooy borom bi nga xam ne nag moom moo bind jaam ñëpp ci loolu yi ci la yëkkate ay kàddu yu ñaaw doon saaga képp koo xam ne rek kilifa diine nga ci réewum Sénégal waaye tamit doon saaga ñi nga xam ne sax ñoo jiitee réew bi jamono ji moom nag kon daal nañ koy teg loxo moom mi Kirista loolu yi mi ngi xew alta nañu def loolu mooy brigade de gendarmerie de Thiaroye ci ginnaaw ba ñu daal koy jox enquêteurs yu section recherche moom mi nag daal ba tey ci ay publication TikTok comme ni ñu ko waxee ci loolu def ay vidéo di saaga ñi nga xam ni ñoo yor réew mi waaye tamit di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci li nga xam ne moo di diine l'islam bi dem na sax bay wax ci alxuraan ak mbir yu sensible yu bëree bëri yoo xam ne moom mi yëkkati na ay kàddu daal ci wax mu daab bu Touba maanaam mouvement doomu daara Pastef bu Touba ñoom ñi ginnaaw bi nga xamee nag daal ay bii Makka yu leen président jox loolu yi bu moytul mën naa indi ay jafe-jafe ci seen biir le mouvement doomu daara des patriotes du Touba ñoom ñi nag daal daan nañuy amal ab point de presse wala sax ab waxtaan boo xam seqaloon nañ ko ak ñi nga xam ni ñoo di presse bi Serigne Moussa Diakhaté lay yoo ak yeneen membre yu bokk ci boobu lépp mouvement ñoom ñi nag daal dinañ dénoncer manière bi nga xam ni dañ ko séddalee ay bii Makka yoo xam ni kon président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo leen ko joxoon